يا ورب دار السلام بليل وجل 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 دار السلام بليل وجل دار السلام بليل وجل عليه السلام بليل وجل مولا يحمد الجهل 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 بليل وجل مولا عليه السلام بليل وجل مولا عليه السلام بليل وجل مولا بليل وجل مولا عليه السلام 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 بليل وجل مولا عمي وخالي الجو وسببي عمي وملي بحبي خالي ومروان السلام بليل وجل مروان السلام بليل وجل صف الشخص جنبه بليل وجل صف الشخص جنبه بليل وجل يفتحوا ما بالشيخ بليل وجل يفتحوا ما بالشيخ بليل وجل نالي بين قيسي بليل وجل ليل وجل مروان السلام بليل وجل صلوات على السلام بليل وجل صلوات على السلام بليل وجل مروان السلام بليل وجل مروان السلام بليل وجل شريك تبشر بليل وجل مروان السلام بليل وجل مروان السلام بليل وجل مالك جنب الحلال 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 بليل وجل شهد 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 جنب الحلال بليل وجل سرد بنت مبين بليل وجل نعمة الأرض وسلي الرحمة يا إله مدن النبي وجزي المدرعة أبدا منصوب سر الله محول مدن xol yëpp tooy bu jàngee alxuraan xol yi dana tooy waaye duñu bett ndax alxuraan dafa samp ci kër Seex Seydil Haaji Rawaan dama koy wax dama naan xaw ma feneen de ndax ku ne nag fa nga ne rek nga xam te paal ba fa Seex Seydi Haaji Rawaan ñëwee jóge Sinthiou Ali Ngom ci atum 1910 ba fii nu taxaw tey suba sunu xëyee wàcce nan fa kaamilu fajar duñu ko tëbal duñu ko jëllal te it duñu ko randal xaw ma feneen de waaye paal du fa jóg kon bu Serigne Cheikh jàngee loolu xol yi dana tooy waaye duñu bett yal na yàlla yàggal taxawaay yi bu nu ñëwee nag tey ci bés bii nga xam ni dafa am thème bu spécial ndax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni la formule éducative de la tariqa Tidjaniya un moyen pour la solidification de la sécurité et la paix sociale jërëjëf Serigne bi borom xam-xam ba de ban ko woowee ni ko économie ak social loo ci xam dafa ni le social précède l'économie
et c'est hyper important jërëjëf Ngom Baara mbaam ca fur bale faafaali ku na jaañ yuus bu maam yi dellu si waatoon doo rus de Cheikh Tidiane nga tudd Alaaji Rawaan la sa baay tudd Alaaji Laamin la baayam tudd moom lañ duppee sama baay Cheikh Seydi Hadji Rawaan ay baayam bu maam yi dellu si waatoon doo defar sa toogaay Ngom Baara wa jéy mbaam ca fur bale faafaali ku na jaañ yuus yal na yàlla yàggal taxawaay damay wax ni kër Cheikh Seydi Hadji Rawaan Ngom bu leen neexoon tëggu bàkk 12e teeñ di Bawol ku ne xam na teeñ moo doon nekk roi di Bawol Fabi Langaar Ngom mooy seen maam ñu bàyyi fa teeñ ga ak buur ga ak lépp wutali diine ak alxuraan yal na yàlla yàggal taxawaay yi Ngom Baara mi ngi guddi waaye nag sama baay dañu moon géwél bu demee ci ngénte bu ko fa laaxee yóbbu waaye bu ko fa fekkee na ca mos ndax bu yeggee ni mos on naa ca demoon naa ca ngénte la jërëjëf li ñuy def dañuy jox imam Fall mu ubbi ñaan bu nu noppee ci loolu jërëjëf du ko yàq de waxtaanu géwél lu mu yàgg-yàgg loo may jox rek lay mujj de jërëjëf bu nu noppee jox Serigne Mouhamadul Moustapha Ngom jërëjëf mu téyel sunu baay sunu Serigne Mouhamadul Bachir Ngom mu yegsi ci jotaay bi nag ñu ngi nuyu sunu kilifa Baye Cheikh Ngom mu sunu maam El Hadj Ibrahima Ngom mi jaboote njabootu Cheikh Seydi Hadji Rawaan yëpp buñ ko tuddee nag tudd nañu ñëpp jërëjëf imam Cheikh Bachir Ngom nga xam ne xamoon naa ko depuis lu yàgg avant may ñëw fii yàlla def ba ñu dajawaat daaw ci jataay bu mel nii ñu jot fa xamante ci anam gi ñu jaare woon ba gisante maa ngi koy jaare bu baax a baax maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ci seen teewaay ak seen Pastef yitte bi ngeen jox lu demee nii te muy wax ci thème gu toll nii muy jàmm ak social loolu ci la àdduna bi yëpp taxaw gox bu amul jàmm amul social dara du fa dox moo tax imam Shafii radiyallahu anhu ba mu doon wax naan bu dul woon benn saar wàccul lu mooy suratul asri dana doy te asri loolu lay jublu jàmm ak social illa alladina amanu wa amilu salihati ci la social dugg iman ci la jàmm dugg ndax jullit du tooñ jullit du rey moromam jullit du sàcc moromam jullit du duural moromam ku gëm nag laa wax ku gëm waaye jullit moom xam ngeen ni am na ci benn espace bu yaatu diggante le musulman et le croyant te yàlla ku gëm la wax illa alladina amanu waxul illa alladina aslamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko firndeel ci beneen xadis bañ ko waxee ni est-ce que jullit dina sàcc mu ne naam est-ce que jullit dina rey mu ne naam est-ce que jullit dina fen mu jóg weddi ko di wan ni kon am na loo xam ne lii moo ëmb stabilité ci àdduna bi mooy gëm yàlla ak amalu saalih nag boo ko defee te tegoo ko ci kaw gëm yàlla du doon luy jëriñ ndax tubaab yi ñun ñëpp xam nañ ni li ñu liggéey ci lu baax amalu saalih bari na lool waaye ginnaaw imaan jiituwu ko seen amalu saalih du doon dara moo tax yàlla di tëkku ñu mel ni ñoom ak ñoom wa qadimna ila ma amilu min amal te amalu saalih mun te dëgër te wax dëgg lalu ko jëf dëgg lalu ko
muñ ca jëf jooja ak wax ja moo tax saar boobule làmb lu bari ci islaam loolu nag lu jar a bàyyi xel la àdduna bi ñu toll booba fa ñu jëmi ji ca kanam te yàlla na yéex a agsi ndax développement day dikkaale ak jalti fekk mi ngi jëm ca kanam dund di gën a jafe déggante ci biir nit ñi di gën a jafe wax dëgg ak muñ di gën a jafe ndax ku muñul yaay def réaction négative buy lore mbaa buy yàq kon seen thème boobule vraiment jar naa gën a yaatal gën a saxal ci société bi ñu toll surtout nag ci jamono ji ñu toll nga xam ne soxla nañ ko nit ñi dal wàññi xëtër ji wàññi dàggasante bi wàññi tooñante bi ñu éviter liy xew ci réseaux sociaux yi éviter liy xew ci internet bi ndax du dem mukk fa lay des te da nga jékki ba jëmmi jamono ñu wax la ne yaa waxoon lii nga ne waxuma ko ñu génn la teg la ko ngay wokk doq donc lu jar a bàyyi xel la yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal leen ko yàlla nañu yàlla sàmm leen maa ngi leen di ndokkeel ci bés bi lu mu gën a dëgëre di vraiment am tuuti ab xat-xat parce que dama am fu war a dem léegi moo taxoon mu ñëw sànq ci teel waaye boobu yëf yi commencé gul waaye maa ngi ñaan Serigne Cheikh Ngom bu desee ak tuuti rek ñu mën ma libéré ma dem foofu incha allah ndax it xew-xew bu mel nii la te it dañ ma fa woo yal na yàlla defal leen tawfiq اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه سبحانك اللهم لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك dañuy jox rek sunu sëriñ Mouhamadou Moustapha Ngom bokk ak sëriñ Cheikh lépp mu téel sunu wayjur Baye Bachir ba ca kanam Makhtar Dieye yow nag yaay sunu doomu bàjjan ci mam Seexul Xaaji Malik ak lu mu am loolaay ba ma xuddi roogaat ba ñu déggee ci sunu maam Seex Seydul Xaaji Rawaan njabootam daje di waxtaane yàlla ndax mooy jëmmi jàmm ñu ni nañu jël kenn ci njabootam wala ñenn ci njabootam ñu waxtaane jëmmi jàmm jooju di neggandiku ci waxtaan woowu sunu baay professeur docteur Alxaaji Basir Ngom la jiitu muy ñëw ngir yoon ak ku xam ni mu mel rëddoo ci war cee jaar kon war ngaa sóor ni gàllankoor mën naa am loola waral ñu ne rakkam ju baax ji ba doomam ju baax ji di sëriñ Moustapha Ngom di mag ci sëriñ bi mu teel ko kaddu la jiitu sëriñ di ñëw kon li ñuy sakku mbooleem ñi nga xam ne ñoo rota ndeegum ci baas bi mooy ñu may ko ak déglu ndax kuy wax ku ne boo sañoon am ku la déglu ni nga koy xame mooy boo rombee nit ku nekk ci mbedd di waxtu nga xame ci moom ak nite boo demee gis ku ko xam dinga ko laaj diw kañ la dof buñ la ko laajee lii sa tontu mooy danga naan dama ko romb muy waxtu kon nit ki ko def nit mooy ki koy déglu moo tax ñu ngi sàkk ñu may ko nopp ñu bàyyi xel ni jotaay bi tàmbaleegul ndax sama gaañ yi ak ni ma leen xame xam naa ni tàmbaleeguñ ndax dégg ngeen ni
waxaguñu yonent bi dégg ngeen ni waxaguñu Seex Seydi Ahmada Tijaani te mooy borom baas bi nag te dégg ngeen ni waxaguñu jàmbaar ja Seex Seydul Hajji Maalik waaye dégg ngeen ni waxtaanee guñ ki tax ñu daje muy sunu maam Seexul الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبي الهدى والرسول الخير والبركة والمحبة سيدنا ونبينا ومولانا محمد المبعوث بالمقام المحمود وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى وتبع آثارهم إلى يوم الدين رضي الله تعالى عن قطب المكتوم والسر المختوم تاج العارفين مولاي الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وارضى بنا آمين ورضي الله تعالى عن جدنا وشيخنا وحبيبنا ومولانا الشيخ سيد الحاج مالك سي رضي الله عنه ورضي الله تعالى عن جدنا وشيخنا وحبيبنا ومولانا الشيخ سيد الحاج روحان قم رضي الله عنهم وعنهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته fayleen sëriñ bi nuyoo mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah di yëkkati sunu kàddu ci ndigal mu bàyyi ko ci sunu wayjur di sunu sëriñ docteur Mouhamadul Bachir Ngom di porte-parole famille maam alxaaji Rawxaan Ngom radiyallahu anhu moo nu jox ndigal ci li ñuy def ni ñu dawlu ka ci amaana sax suñuy kàddu ma nga koy dégg fa mu nekk waaye du yàgg tuuti insha allahu taala dina egsi léegi mottali mbir yi ñu ngi nuyu di ziar imam ñu ngi lay nuyu de la ziare di nuyu waa quartier bi yëpp di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp teg ko ci sa loxo ak délégué de quartier di nuyu sunu nijaay alxaaji Baye Diop di sunu kilifa mu toog ni bokk ak ñoon jotaay bi dend ak sunu baay alxaaji Xasan Ngom ñu ngi koy ziare di ziare sunu baay alxaaji Cheikh Ngom ziare alxaaji Papa Seck di sunu lépp di ziare baay alxaaji Papa Gaye mu sunu maam Aliyun Gaye Fóore ñu ngi koy ziare di ziare sama rak sama doomu nijaay Cheikh Tidiane Ngom sama doomu nijaay maa ngi koy feddali di ko ziare di ko jéggalu sax wax gi may wax ci kanamam tabarakallah ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp ak kilifa yi fi bokk toog yëpp ñoo ngi leen di ziar
ñoo ngi Sadji ak Seydina Ousmane ak ñi nu bokkal taabal bi yëpp yal na yàlla dolli wéral seen baat te yàlla sàmm leen te musal leen dafa leen ci cat nuyoo bi du gudd sunu bàyyil xaaji sogg ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziar ñoo ngi koy ziare bu baax a baax jotaay bi yàgg na te mag la démb ba léegi noppaluwul waaye uuf njaboot ak cofeel rek moo tax muy def li waaye mënu ko sax waaye lépp lu doon metti ci yow ci yaram weeg bët yeeg yu mën a doon yal na ko yàlla dindi ba mu set wecc ak képp ku fi toogaale di nuyu soxna di nuyu sunu baay Sëriñ Xasan Ngom moom it di sunu doomu nijaay xaj moo xaafis Ngom ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax Sëriñ Xasan sunu rakk di sunu doomu nijaay di nuyu soxna yu baax yu tedd yii fi teew ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ñoom ñëpp nuyu bokki caaro yi ñu jóge caaro yi yëmbal fondation Mamrawaan ñoo ngi fi naa bu sëriñ bi ñëwee dana gën a yaatal yooyu yëpp ndax loolu cëram la moo ko moom di ko waaye di nuyu sunu yaay Adja Mbenn Sall ak mboolem mbokki caaro yeeg yëmbal yëpp tabarakallah sëriñ bi nag boole ñuy ñëw ànd ak jarbaatam bi Xaaji Maxtaar Jéey fekk fi njaboot gi ñu fi nekk tabarakallah ñoo ngi leen di nuyu Cheikh Tidiane Ngom mi nga xamee ni moom moo nu fi dajale wax ji nag du gudd sëriñ bi li mu ñu santoon bare na lool waaye wax ji moom man dama bëgg muy wax may jàng ci moom joxal ma ko Omar jox ko Omar Diagne ñuy jàng ci moom li nga xam ni moom la waxoon ñu dawloo ko ci waxtaan wi mooy manhaju tarbiyati fi tariqati tijaniyati wasilatun li taaziz al amni wassalaamati fi l mujtama mooy yoonu tarbiya tariqa Seydi Si Ahmad Tijaani Sarif ni muy yare taalibeem ci mu yóbbu ko moo koy yóbbu ci mu nekk nit ku nite ku jombalu bare ci accam waaye moo lay yóbbu ci nga am sécurité ci sa bopp am sécurité sa digganteeg nit ñi waaye ngay nekk ko am jàmm sa digganteeg jaamu yàlla yi te it loolu maanaam njëriñ li dafay feeñ ci société doomu aadama ñu tënk ci nag ñaari point rek lañ ci tënk benn point bi la ñu jukkiwaat ay quelques points waaye ñaari point rek la mën laa ci tënkoon bu ci jëkk mooy sifatu tarbiyati tariqati tijaniya melaw yaru tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu Seydina Cheikh radiyallahu anhu su lay yar daf lay yar boo xamee ni du la duggaloo xëlwa di la tëjuloo du la it beddikuloo nit ñi ni la soreel nit ñi Cheikh ni muy yare mooy ni lislaam yare jullit noonu la Seydina Cheikh yare taalibeem ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu te it tariqaam ni mu yare tariqa yi fi jiitu woon laata tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif di ñëw noonu rek la Seydina Cheikh yare la noonu la yare tariqam ak ay taalibeem ndax ñoom ñëpp dañoo tënkoon ci sariatul islaamiya tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax salafu saalix yi jiitu woon ñoom it noonu rek la ñu meloon bu ko defee mbokk yi tariqa bi li muy jëkk a tàggat ci taalibe bi li muy jëkk a tàggat ci nit ki mooy ral daf koy defar riyaadatul xalb xol bi la Seydina Cheikh di tàggat fexe ba microbe yi nga xamee ni bu tabbee ci xol dafay yàqu te bu xol yàqoo cër yëpp yàqu bu xol yàqoo jëf dootul baax wax dootul baax dootul rafet Seydina Cheikh nag nee na kaay ma defaral la sa xol ba nga nekk jullit pire nekk sama taalibe pire su boobaa société boo mën a nekk société boobu day am jàmm société boobu day am dal société boobu day am sécurité moo tax
Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu tariqam fondement bi mi ngi nekk alquran waxi yàlla ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yi ñoo seq tariqa bi alkitab wa sunna moo tax tariqatu alfadli wa rida muassasatun ala alkitabi wa sunna tariqa bi dafa làmb mbooleem yi ngëneel yoo xamee ni ku ci nekk da nga war bokk ci ñi gën waaye ñoo ko fondement we ci alquranul karim ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga noonu xol bi ni muy defaree sa xol te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni inna fi l jasadi la mudga ida salaha salaha al jasada kullu wa ida fasada fasada al jasada kullu ala wa hiya al qalb sallallahu alayhi wa sallam nee na am na benn suux bu nekk ci yaramu doomu aadama ñu koy bu baaxee léppi nit ki baax su yàqoo léppam yàqu te mooy xol cheikh nag ni la dama lay defaral sa xol ba foo dàkk yàlla xam ko loo ko laaj mu jox la ko dama lay defaral sa xol ba doo lor sa mbokkum jullit dama lay defaral di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér sagu kër maam Cheikh Seydil Hadji Rawhan la waaye sagu tarixa bi yëpp la Ngom Baara ñi ngi lay ñaanal yàlla ñu yàgg te wér loo wér nag nu xeet loo wér nu xeet Ngom Baara di nuyu di ziar El Hadji Jibi Fall mi nga àndal di nuyu di ziar sunu sëriñ Maam Abdou Ngom sama sëriñ ndax nit su la defalee dara bu nu teewee nan ko wax ba ñëpp dégg sama sëriñ la waaye sama xarit la keroog bi ànd barkeelu ci maam Cheikh Seydil Hadji Rawhan taxawee daf ma woo joxe sama numéro dugal ma ci kon moo ma dimbali te bi ma dalee barkeelu ba léegi de ñi ngi barkeelu ci man rek ndax sëñ Moustapha yenn saa yi mu woo ma Maris ma dem waa Maris barkeelu ci man ba ma kontaan ma dellu ci tëdd kon sëriñ bi jërëjëf Ngom yal na yàlla dëgëral taxawaay yi Baye Bachir ñi ngi lay wax ni fii nga ñëw fekk nga fi sa mbokk sunu baay El Hadji Baye Diop mu sunu maam soxna Ramatulaay Ngom mu sunu maam El Hadji Ibrahima Ngom ci jotaay bi ngay dugg si léegi sa doom mooy daaneel di Serigne Moustapha Ngom Tidiane Ngom Habib mi ngi nii toog Serigne Mambay Ngom mu sunu baay El Hadji Amad Naasi mi ngi nii toog El Hadji Ousmane Ngom mi ngi fi woon ànde ko ak sunu baay Essa Dieye mu sunu maam Abibou Dieye ak El Hadji Cheikh Tidiane Gaye démbit ci xadara bi ñi yor cellule bi ak section yi
fii ci Kër Massar ñi ngi fi woon. yàgg fi lool te wér. ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Rawhan gi teew yëpp radiyallahu taala anhu. di beral nag gërëm ak nuyu ak ziar suñu sëriñ bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ngom. nee na di beral nuyoo ak ziar sunu sëriñ bii di Cheikh Ahmed Tidiane Ngom. loolu di ko sant ndax boobu mu ñëwee ci koñ bi ba léegi. di ko gërëm di ko sant ndax diiru bi mu dikkee ci quartier bi ba léegi. ñëw fekk leen ci daayira bi ñu ànd ak moom ci daayira bi. dégg naa fi léegi ñu ne ustaas lañ ko waaye dëgg la ku ñu daayira ba ku ñu jàngale rek la fa nekk. dégg na léegi ñu ne ustaas dañu koy wooy waaye loolu dëgg la ndax fu ñu daayira ba pare jàngale rek la fay nekkee. man nag bés bi dafa xaw a ala daw me ci man. président nee na bés bii day dafa ala daw me ci moom de. ndax dafa tombé bés bu sama wuy. nee na dafa tombé ak bés bu way juram bu góor wàcc liggéey. mu am ci mbégte lool ndax bi ñuy jàpp date bi moom jàppul la 9 ndax ci diggante bi dafa demoon tukki. sëriñ bi ni ko da ngay dem ba ñëw ñu soog koy def. mu tombé ak le 9 décembre te le 9 décembre moom dafa am lu mu représenté lu bari ci moom. nee na xale yi day am na ngërëm lu leen war a beral. jàpp ci liggéey def ci seen kéemtalaayal kattan ba dara soo xewul. nee na am na ay mag yoo xam ne ñu ngi leen di gunge lu mel ni délégué de quartier Patine ak ñoom Diouf ak ñoom Kande ak Ndaw. nee na am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci gunge bi ñii bu ñu indee présence physique ñii dañuy indi poos yi ku mel ni Dem ku mel ni ñoom Bara Fall ñoom Omar Sy. waaw nee na warul woon sax lim ndax ku lim rek daal di juum ndax kenn ku ci ne sa taxawaay rek ak sa pas-pas ñëpp gis nañ ko. dañuy ñaan kilifa gi mu ñaanal sunu sëriñ bi yàlla guddal fanam sëriñ Cheikh Tidiane Ngom wéral ko may ko doole ba lépp lu mu naal ci koñ bi ak ci barab bi yàlla defal ko ko. en tout cas gërëm nañ ko sant nañ ko. xëy na boo ko waxoon sax mu ni moom yéen lay gërëm waaye ñoom ñooy gërëm sëriñ bi. teg nañ ko foo xam ni dañuy ñaan rek yàlla yokk martaba bi yàlla defal ko tawféex mu ànd ak ñun ba ca kanam a kanam. teg ci waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick. teg ci xalifa généraux yëpp yi nekk ci Sénégal. yal na leen yàlla may jàmm. oyofal seen yen bi. bi loolu passé. mi ngi ziar di nuyu. sama sëriñ sama xarit. sëriñam xaritam. docteur Mouhamadul Bachir Ngom. di ko ziar di ko nuyu. di ko bége. tege ci jarbaatam. doomam. sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ngom. nga xam ne defal na ko lépp jox na ko lépp. te dina ko wax. li ko waral mooy. bés bu tol nii. bu ko neexoon mu tuddee ko ku nekk. jubluwu ci xaalis. jubluwu ci leneen. ndax bu ci jublu woon xaalis. am na ay xarit yoo xam ne am nan dayo bi am nan am bi. waaye tuddeewu leen ko moom mii la ko tuddee. moom en tant que murit. teg ci mari aaw. di murit en même temps.
loolu nag mu sori trop ci ñun mu sori trop ci ñoom murit bu ko neexoon tey mu tuddee ko keneen Tijaan wala keneen waaye bi mu jëlee bés bi jagleel leen ko ñoom taalibe Cheikhul Khadim yi baaxu ko toll nii mu tuddee ko ay murit muy moom képp kuy murit ci Sénégal ñu koy sargal te nee na c'est pas la première fois mu def ko burdu bi passé dafa def juróom-ñeenti fanu burdu woo ko conseiller am la kon nit am na nu mu mel ay mbokkam bu nu teewee jaadu na nu wax ko moom xale la waaye loxoom set na nan ko ñaanal yàlla barki démb rek la ko yóbbu fii à 200 kilomètres de Dakar te am na soxla yu bari yu mu bàyyi defal ko ko te xam na ni defal na ko keneen ak keneen kon jaadu na ni mu dëkkeek ñoom bu nu fi ay kilifaam nekkee ay baayam ak i mbokkam jaadu na ñu wax ko léegi daal moom ñi ngi ñaan yàlla bàyyi ko sunu kanam képp ku ànd ak moom Serigne Cheikh Ngom mi loo doon kilifa boo àndee ak moom mu doon sa kilifa kooku yàllaa ko may kon nag loolu jaadu na mu seede ko seen kanam wax ji du gudd nee na da du bëgg nu ñaanal quartier bi ndax ni ko ajaratu mari aw waxe nee na ndax amoon nañu jafe-jafe ci quartier bi ñu mel ni maam El Hadji Ngom ñoo doon ñaan ba yàlla def ci xéewal ñu bëgg nag xéewal yooyu nu gën ko ñaanal nee na Serigne Cheikh Ngom mii de moom la ñuy tiitaroo nee na ko lépp lu waay def ci quartier bi ci diine yow lay jàppale boo fi nekkee boo fi nekkul kon daal seede yooyu la indi woon ci turu quartier bi ci turu dëkkandoo yi ci wax ñu ko ñun ay bokkam. li ko dale ci quartier ba chef de quartier Baye Bassirou Tine dafay sunu baay di sunu nijaay di fi sunu ndey bu ma génnee tukki ci àll bi mën naa def juróom benn weer ci àll bi bu mujj bii rek su ma génnee du ma woote téléphone moom rek laay woo téléphone xaw ma ba xam daara ji lekk nanu xaw ma naan nanu moom rek laay woo ni ko Baye Tine naka waa daara ji mu ne ma ñoo ngi ci jàmm te bu ma wootee xale yi bu ma xale yi woowee heure buy bala muy tëdd même bu ma fi nekkee bala muy tëdd dana ñëw yërñu ba pare bu xëyee suba dana dox ak tànkam ñëw ci daara ji ba pare soxla bu nu mën a am dana laaj daara ji lan la soxla kooku nag soo ko amee war ko ñaaral yàlla waa quartier bi yëpp lay gërëm ndax ñëpp ñoo ma téye sëriñ bi ñoo ma uuf ba ma mën fi toog ñoo ma taxaw ci lépp nag sunu waajur wi toog di Adja Mari Aw di genn ci ñun di gaynde di koo xamante ni lépp loo xamante ni sumba naa ko dana indi kuuram dëbb ko wallahi yàlla xam na ko ak lu ma mën a doon nag ak lu mën a doon waaye ku juum nag ba tudd ma tudd safaan am nga problème waajur woowu nag boo toogee Ngom danaa la ko seedeel maa ngi gërëm bu baax soxna Faat Kiné Ndaw sama goro ak soxna Bint jàppale nanu taxawu nanu ci côté yëpp ndax taalibe boo nekkee ak moom tey day neex bu subaa mu naqari waaye sëriñ bi li ma lay seedeel mooy sëriñ Aline Diagne mii di président daayira bi ku sedd la ku baax ku lewet ak soxnaam soxna Njóoba nga xam ne mooy présidente daayira bi ñu taxawu daayira bi guddeeg bëccëg suba ngoon këram la ñuy daje dafay liggéey ba wàcc ñëw ñu daje mu toog ak ñun ba yenn heure yi
te fajar lay xëyaat te lépp lu daayira bi soxla dana génne alalam def ko mu am sama wenn wëllëre woo xamante ni dafa mënul ñàkk ma tudd ko mooy xaaji ëmma mbeng léegi bàyyi jëmba tuddal na ma ko xaaji ëmma su ma yoree oto ak sëriñ bi su ma yorul oto yépp dafa naan ma foo bëgg a dem bàyyil sa oto te ma yóbbu la ba nga dox say soxla ba mu jeex nga ñëw yenn saa yi su may génn dama koy làqatu waaye bu ma taxawee ci télé bi di xaar taxi su ma rombee day taxaw ni ma foo jëm ma ni ko sorew ma mu ni ma duggal yenn saa yi ma yendoog moom dox ak moom ba ngoon jot ma ñibbisiwaat te day wàcc soxlaam sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ko mu am projet yi mu yore moom nag yàlla daf ko natt muy jaay suuf di entrepreneur boole ci fu mu daggee terrain nag fu nu ko joxe lotissement mu yëkkati terrain jox mun ma foofu nga dëkk ma ne ko waaw mun ma waroo fa woon dëkk boo fa dëkkul woon kër yëpp laay maasale ma ne ko moo tax yow baaxoo keroog la woo Ablaye jox ma ko téléphone Ablaye ni ma incha allahu sëriñ bi waxuma la këru doomu aadama waaye këru xorondoom kenn du ko toj këru xorondoom kenn du ko toj ma ñëw waxtaan ak Baye Tine mii di ko wax mun ma ma ni ko wallahi wan ko photo yi wan ko vidéo yi doon wax nit wa maa shahidnaa illaa lu am lu firnde baax keroog bi ñuy dem ñoom méridien Ablaye di leen jox kayit yi ànd ak yaay mari mii kenn ku nekk ba nga yeggee mënoo téye sa bopp ndax ay jooy yu metti ndax sëriñ bi dafa am ñoo xam dem nañu retraite yaakaaratul woon fenn fu dul fii nga xëy suba ñu yóbbu la tribunal ba noppi gañe la xëy ni dañuy toj kër yi yamul ci loolu de waaye Ablaye weeru koor wu jot mu yebal fi 30 tonnes ceeb di taxaw sunu yaay yi jigéen yi ñu tudd seen bopp soxna Astou Dia man sëriñ bi lenn rek laay ñaan te xam naa ne wallahi boo ko ñaanee moom mooy quartier bi naraw quartier yëpp ci Ndakaaru quartier bii di Daaru Salaam lahum daaru salaami inda rabbihim man nag sëriñ bi benn gis-gis rek laay doxe maa yu xaalu lak illa ma xadd xiila du ma geestu li ma gëm naa ko pare te yaakaar naa la te wóolu naa la yaakaar naa la tey ak ëllëg maa ngi lay ñaanal nga wér nga yàgg fi te gëm naa ni li ma la sàkku ci yow soo ko ñaanee moom gëm naa ni boo ko ñaanee moom yooyu kàddu rek la mooy sama kàddu maa ngi ziyaare bu baax sama nijaay Baye Diop nga xamante ni imam di xutbu waaye di sama taalibe nag aha man rek la gëm sa waaye moom xëy na moom gëm na ko waaye moom man rek la gëm maa ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu ti wér mu yàgg fi sagal na ndax dafa bëgg a njaboot su njaboot amee jafe-jafe du nelaw du lekk du naan xam naa ci dara du lekk du naan du nelaw bi ma ko waxee bis bi dafa ne ma incha allahu dinaa ñëw te def na te wallahi xam naa ne amul jot kon maa ngi koy ñaanal bu baax sëriñ ak jigéen ñi nga xamante ni ñoo jóge Paal ñoom soxna Roqee Ngom daayira bi nga xamante ni ñoo nekk ci cité bi bàcc gay ma leen jiite ko ñoom it ñu am taxawaay lool nga ñaanal leen yàlla ñu nekk taaliba Serigne Mbaye Abdou Aziz al ak Serigne Mbaye si Ndour Fouta muy seen sëriñ jox leen turu daayira maa ngi ñaanal ñëpp di ñaanal sëñ Xasan Ngom di sunu sëriñ di sunu taawu baay waroon na ñëw waaye mu ni sëriñ Moustapha doy nag bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الكافي بفضله وكرمه مزيدا صلى الله تعالى وسلم وبارك على خير خلقه حبيب ربه
سيد رسله إمام أنبيائه ومظهر لطفه وعين رحمته سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره العظيم. رضي الله تعالى عن الصحابة والخلفاء الراشدين عن الصحابة أجمعين. رضي الله تعالى عن الدعاة والمعلمين والمربين والأولياء الصالحين. أستاذي مولاي أبو العباس سيدي أحمد التجاني الشريف الحسني الفاطمي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا الله تعالى ببركاته. ورضي الله تعالى عن جميع خلفائه. ورضي الله تعالى عن سيد القوم أبي المنصور مولاي الشيخ الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنه الذي قال في حقه مولاي شيخ سيدي أبو بكر رضي الله تعالى عنه وهو يعرفه قد قال كل امرئ يحوي المنى بلقائه فلقاؤه يوما فمنحة مالك. رضي الله تعالى عن آبائنا ورضي الله تعالى عن مولاي الشيخ سيدي الحاج روحان بن علي وعن جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وأحبابنا وأصهارنا وذرياتنا إلى يوم الخالدين. képp ñu di ñaante ñëw kàddu bi ñu ubbee ñuy as xamal sax am na ay laa ilaaha illa allah ñu fi yëkkati te def ko ngir yàlla kese nga xam ni waxtu woo ko yëkkatee aras moo yëngu malaaka yi di ko laaj mu naan duma dal mukk di fekk yàlla jéggalul kii wax baat bu rëy boobu baat boobu ñëw ñu dégg ko yàlla jéggal bi day rësëf dañu santaat yàlla rek ñu nuyu mbokk yu ca nekk nekk yëpp alxamdal ak imam ak kàddu yu gàtt kawe yi mu waxtaane chef de quartier ak ki nga xam ne mooy le président ak soxna ki nga xam ni soxna Marie Aw ak kàddu bu rafet bi mu yëkkati ci alxaaji Abdoulaye Dia yàlla ko baaxee nag moom xaw ma ay woy juróom waaye xam naa ne am na lu baax loo fi gisati muy lu sell lu barkeel laajal ana kan mooy yaayu kooka loo fi gisati sell yiw barkeel laajal ana kan mooy yaayu kooka ma jëlee la alquran li mu ci daj fi mu jëlee alquran ci li sonn ci nit ñi dañuy tari alquran dañuy bokk moo doon waaye fexe ba fitna nga fexe ba amul jaaxle nga fexe ba amul ñëw loo xam ne yaa ko moom man keroog bi ma koy dégg ci rajo bi suba teel maa ngi déglu information yi yaakaar na revue de presse daa doon déglu ñu wax sama xol dafa sedd mu mel na man la ñu may pàkk boobu ndax xam le jaaxleeg jaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku teggil ak jullit jaaxle fii ci àdduna yàlla teggil la jaaxle ci jaaxle yowmal qiyam jaaxle fii nag moom teggi gi mën naa yomb waaye yowmal qiyam doo gis ndey doo gis naas ndax yawma yafirru l-mar'u min axiihi ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi sa ndey ji nga yaakaar sa baay ñoom ñëpp ku la ci teg bët li pëccëg daw daa àq jigéen di toppante kon fexe bay teggi aajo yi teggi jaaxle yi di dimbali nit ci farata la de te yàlla subhanahu wa taala yonente bay ñett ni sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ni nekkal nga nit ñi ci seeni aajo yàlla nekkal la ci say aajo waaye yow loo am loo xam loo sa dara yàlla mi nga xam ne moom lépp am lépp sañ lépp
nga ñëw ci alxaaji Jibi